ولت خديما في ابتداء وسيرتي. salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigalal sëñ Muntaxa Basiru xalifa général kulu murit wàccee ci sëriñ Alaaji Malick Cissé ak waaye Daaru Salaam Janakuna yëpp ñoo leen di yëgal di leen woo di màggal guñ daan def at bu jot yem ak samedi le 11 mars 2023 ca Daaru Salaam Janakuna ren mu ngi tombeek 39e édition ñu ngi koy yëgal mboolam jullit bu góor ak bu jigéen ñu ngi koy amalee ca Daaru Salaam Jalakuna commune bu Kaymoor arrondissement Médina Sabakh département bu Nioro région bu Kaolack ñu ngi ciy jiital waaye Jalakuna ak li ko wër ñu ngi ci woo ñëpp di ci jiital waaye Daaru Salaam Jalakuna ak li ko wër commune bu Kaymoor ak li ko wër ak mbépp kilifa diina ak kilifa aada ñu ngi leen di woo du ci woo arrondissement bu Médina Sabakh bi yëpp du ci woo département bu Nioro bi yëpp ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew sëriñ Alaaji Malick Cissé di kilifa ci lislaam mooy yeesal ndigal li ca mboolam dëkk ba rawatina waaye daayira almutaaboona fillaay at bu jot ñooy taxawu liggéey bi ca Daaru Salaam Jalakuna di liggéeyal lislaam njabootu Alaaji Basiru Seck Touba Saloum njabootu Alaaji Cheikh Bamba Seck Daaru Wanaar waaye Daaru Salaam Nioro bépp këru diine ci diwaanu Saloum waaye Daaru Wanaar waaye sangab yëpp ak waaye njaabo waaye Médina Sabakh ci njiital sëñ Babacar Seck waaye Kaymoor ak njabootu sëñ Jim Njaay Arafat Alaaji Abibu Touré njabootu Baye Ablaye Njaay yëpp sëriñ Habibu Njaay sëriñ Habibu Cissé nag mu ngi jagleel ab woote képp ko xam ne soppeem nga ngay wëllëreem wala ngay taalibeem te nga nekk ci biir réew mi wala bitim réew bis bi nga xam ne fonk na ko lool boroom xam-xam di yare di jàngale ku dégg annonce bi sëriñ Abibou Cissé mu ngi lay woo ñu ngi ci woo meeru commune bu Kaymoor Saliou Cissé meeru commune bu Médina Sabakh Ibrahima Niang maire Goumba Gaye commune da Ngayène Sabakh maire bu Dabali Samba Sall daayira ñaari ràkk yi bu Kaymoor programme bu bis bi nag nu muy demee bu ñuy xëyee danañ am jàngal kaamel bu ñuy jàngee kaamel ba pare ñu tëj xan bi bu ñu jëtu si baar ba pare ñu berndeel gan ñi bu tàkkusaan jotee ci la ñu amal cérémonie officielle bi ñu teg ci conférence bi nag sëriñ Habib Cissé moo koy def thème bu ñuy waxtaanee nag mu ngi doon jàmm ak tolluwaay réew mi buñ fa jógee dem xewlu ji ba guddi jot ñu ñëwaat ci guddi gi jàng kotu xasida yu takku danañ fa teew te wuute te dëkk ci gox bi danañu njàngum xasaayit ba bët seet sëñ bi def ñaan ñi dem ba beneen yoon bi ngeen ci ànd ak seen bu mag bi di Sangap TV officiel moomeelu askan wi dara du leen raw ci màggalu Daaru Salaam Janakuna bis baa ngoog bu ko kenn wute